بمقيده فله الحمد. السلام عليكم ورحمة الله. mbokk julli ni noo ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen bal xaq te di ko sàkku ci yéen ñu fas yéene ànd ak yéen ci diiru weeru koor wi ci naafile yi ci guddi gu nekk di ko sukkandikoo ci téere Sëriñ Suhaybu Mbàkke bu tudd Qurratul Ayni di dimbalikoo kàttanul sunu borom subhanahu wa taala. njëkk loolu ñuy sàkku ci yéen képp koo xam ne abonné goo ci seen YouTube bi da Aynul Hayaat nga daal di gaaw daal di ci abonné ngir bu dugalee naafile yi ngeen mën cee jot ak mbooleem yi am njariñ ya fi am ci bëccëgu weeru koor bi yëpp ngeen mën cee jot. naafile guddi juróom-ñeenteel gi nag ñeenti rakka la rakka bu ci na fatiha benn yoon ak tabbat yadaa abi lahabin ba saar wi jeex ñetti yoon ak qul huwa allahu ahad ba saar wi jeex benn yoon. sëriñ bi nee na julli googu de ku ko def dees na ko ci bindal tuyaabay muñkat yëpp ak santkat yëpp te dana mel ne wàcc na ab kaamil te dees na ko ci bindal tuyaabay ku jaamu yàlla juróom-ñaar fukki at yoo xam ne da ko yendoo woor faraana koo julli te dees na digal ñaari malaaka ñuy far ay bàkkaaram di ko bindal ay tuyaaba ba bis penc ba te yàlla dana nangu ak julleem ak kooram te dana ko dimbali dana ko taxaw it ba kenn du ko mën a lot te dana ko musal ci saytaane ak njàqare yëpp te bu bis penc ba def na ko boole te ña nga xam ne duñ gis lu leen di ragalloo mbaa lu leen di jàqloo te dees na ko ubbil juróom-ñetti bunti àjjana yëpp mu dugg ca ba ko neex te deesu ko xisaab. boo defee kon ñu ñaan yàlla sunu borom subhanahu wa taala mu nanguñ sunu koor ak sunu jaamu yàlla ci barke Seexul Xadiim. jërë ngeen jëf wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. رد الذي القيام والوحدة له لمن قلاني القلاء وعتله ممن